dañuy li ñu amoon diggante 1981 ak 2010 loolu mooy dellu si waat jamono jooju ba léegi ñoom lan la ñu prévoir lan la ñu préparé. Xam nga liy dëgg ba dëgg mooy amatul les moyens de sa politique, c'est à dire si lii nga xam ne moom la ñu mobiliser bu li ko manqué pour mu egg ci les 750 milliards, daanaka ëpp na 500 milliards. 500 milliards Macky Sall mënatu ko am ndax leb naa leb ba ay la fam tooy. Te lebi bis bu Macky Sall jógee Sénégal ba ñu auditer gestion ba génn li fi nekk yëpp, man jàpp naa ni Sénégal yi dina metti digganteem ak Sénégal yi. Leb naa leb ba amul capacité fiscale bu muy mobiliser des ressources fii ci biir réew mi, parce que yàq nañu administration yi doon liggéey ci wàllu mobilisation des ressources yëpp ci wàllu politique ak chasse à la sorcière. Kon li ma bëgg a gëm la population yi xam ko mooy mbir mi du plan Oxfam, plan Oxfam du 10 milliards. Plan Oxfam 10 milliards lan la mën a réglé? Da ngay jënd ceeb jox nit ñi, jëndoon nañ ci ceeb ci corona bi. Soo joxee nit ñi femme bi lekk ñaari sàkk ceeb, ñu lekk ceeb ba mu jeex, doo leen joxati, te ñu ngi seen biir ndox nekk seen i problème. Loolu ay naxe mbay la na Sénégal yi xam ni yooyu ñuy wër di leen distribuer ñu fagaru woon ba musiba yi bañ a am moo ëppoon solo, te Macky Sall talu leen deful lim ci war a def.